ok nee na coono am ngeen jàmm. sama nopp. du weesu ñetti fan. looy wax ni sëñ bi. fii ma toog ni bu xajoon ci émission bi. man maanaam mën nañoo tàmbali. luy tolloog fanweeri minute. ma lay wax noob goo xam gu ma wax du ma ci delluwaat. am na noob yoo xamante ne ñu ngi ko def ci nagu dëj. waaw boo xam ne dimanche la. am na noob yoo xamante ne maa ngi koy liggéeyee ci sidditu nag. am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru sën am na yoo xam ne maa ngi koy liggéey sagaru dof. noob dafa bëri ay façon waaw bëri na ay sëriñ su fi nekk naan noob ku ci nekk ci ñoom ñoom bëri na ñoo xam ñi ngi wax noob te ku ci nekk yaa ngi soxna soo xam yaa ngi ci topp boobu léegi mën na coo jot. naka talax-lax réew mi daaju dajeeg lay bay Basiiru ji mbaa ngeen yabu leen barke yowmal xiyaam réew mi sot nan fa cuuraay dëmm nag barke yowmal xuloojil basar réew maa ngi neex di boo ko jolle barke yowmal xiyaam. attention vos ndomba de bay procureur commencé naa convoqué de chers compatriotes opposants attachez vos ndomba s'il vous plaît barke yowmal xiyam nen dak coon am ngeen jàmm naka talax-lax réew mi dajji naka seen dugg daa naka suba ji nu ngeen yëgee xibaar bi nan ngeen dunde xibaar bi oh ctt nen dak coono Baye Moustapha Diop kon fii la mujj oh ctt Baye Moustapha Diop ak li mu fi wax lépp yëf yi ku mu bett yëkkatil sa loxo yëf yi ku mu bett yëkkatil sa man de bett na wax dëgg yàlla bett na ma de Moustapha Diop wax dëgg yàlla yaakaaroon naa ne bu taxawee ba jàmmaarloog bay Ziz man yaakaaroon naa day ñibbi ma wax dëgg yàlla Baye Moustapha Diop ak li mu wax Assemblée nationale lépp bi ñuy lever xaw ma immunité parlementaire am Baye Moustapha Diop bi mu jëlee kaddu yi mu yëkkati non man newoon naa Moustapha Diop moom bu taxawee baro moom Baye Ziz bu ko dégloo ay tànkam du laal suuf barke yow mal xiyam non man yaakaaroon naan Baye Moustapha Diop mooy mujj tëj Ziz de yow xanaa leçon bi nga resté woon Assemblée nationale da nga ko fàtte Moustapha Diop na nga def ak coono ma ne bi ñuy lever sa immunité parlementaire la nga fa wax lépp xanaa da nga ko fàtte nee naa la mbataay yenn kàddu yi bu ngeen ko yëkkat dee leen ko bind dee leen bind nan rek coono Moustapha Diop mi xam nga noq naa koy kur ga naa rek coono Baye Moustapha Diop yow bërki démb bi ñuy lever sa immunité parlementaire bi nga jëlee parole man dama ne gongo dama ne Moustapha Diop mais buy taxaw ak Baye Ziz u léegi ko Baye Ziz tëj ko mooy tëj Baye Ziz nekkata Baye Moustapha Diop dañ koy mujj depp naa rek coono waaye nag dénkaane ka nga wóolu noo barke yow mal xeyam dénkaane ka nga wóolu noo ngóor sii moom kii moom Baye Moustapha Diop da koo dénk xanaa Baye Moustapha Diop bi muy dem tribunal xanaa dalaa dénk yow xanaa moom daa xamoon ni moom dañ ko depp moom xanaa Baye Moustapha Diop bi muy dem tribunal yow dalaa woo rek ni la yow bis bu ma demee ba ñu depp ma rek yow yorol kàddu gi noo dénkaane ka nga wóolu sëñ bi nag wax dëgg yàlla mat nga ndaw ci fer pele barke yow mal xuloo jël basar coow bari wax bari ñii di daanu ay yësi xaw ma ban daanu yi lay déglu xam man yan xeetu daanu la parce que daanu bari na te bokkul daanu bari na te bokkul barke yowmal xiyaam non Sénégal nag du réew di bu imaam yi waaraate di dagg alxuraan ji wàcc doo daanu tanga dib jullit nga dem ci jàng ya neex doo daanu nga nit jullit nga dem tribunal nga xam tribunal ak na mu waxe xatt moo raw limon barke yow mal xiyam Baye Ziz yëkkati ay kàddoom jël kur gi ñaf ci taabal ji joxe li muy joxe daal di la science élevée nga daanu léegi Ziz daaneel nit ñi réew mi changé na nen rek coono am nga jàmma léegi yow mi nga xamante ne Baye Moustapha Diop wax dëgg yàlla ba mu jógee këram dalaa dénk vous avez la parole man de j'ai pas les mots de parce que nag Baye Moustapha Diop ngóor si moom daa Baye Moustapha Diop da koo dénk barke yow mal xuloo jël basar naa rek coono yow yaa ilaha illallah non yow fooy nga wax yow livre wax nga ko naa rek coono mbaakeen yebu la vous avez la parole dénkaane ka nga wóoru comme Baye Moustapha Diop nekk fi ñuy introsé ko barke yow mal xiyam takat lem la maanaam opposant yi maanaam opposant bu ci nekk am nga koo xamante ne mooy sa géwalu juddu naa rek coono yow li nga wax lépp Baye Moustapha Diop ko def naa rek coono mbaakeen yebul am nga jàmm
ah vous avez la parole dénkaane ka nga wóolu comme dan laa dénk ñëwal maytu la wax lu la yanoo rek duubul dépôt laay bañ de barke yow mal xuloo jël basar wax ngaa wax a wax ba doyal waaye maytu la wax lu la dépôt parce que nag duubul dépôt déception la ci faire pele vous avez la parole. ñun suñu biir gisee nañ ci réunion ni Tafa loo wax ci li ñu la wax gor nag gor lay doon mu ni leen dama ànd ak Macky Sall mu def ma lu ne ma amoon sañ-sañ bu ne ci moom mënul perte pouvoir rek ma transhumé su ma réew mi soxlaa danaa liggéeyal réew mi mais mënaguma dem ci dem boobu nag ci la ñu basé wu lu ne ñu wax ko fu ne ñu dugal fa turam bi mais moom ci discipline am ak ligne de conduite am bu ñu jógee bëgg a wax mënuñu bu leen wax affaire bi épingle bi tiré guñ ko bu leen wax mais li mu leen wax assemblée bi ñuy lever immunité parlementaire am ku mu doyul dara dootul la doy mandat de dépôt bii ñu ko jox nag ñun bettuñu mais on les attend de pied ferme. terrain fee mu nekk bu ñu nangu woon ñu nefa ak moom bu ñu demee dañuy tabax yeneen i kaso parce que ñun dañu ànd ak moom di ay gor te du ñu nangu mu gën ñu gore li ñuy defalee nit ñi rek mooy këni kaso jombul kenn commencé ko ci yonent yàlla Yuusufa avant muy am pouvoir il a fait la prison Kwame Nkrumah kaso la jóge dem palais Nelson Mandela kaso la jóge dem palais Ousmane Sonko kaso la jóge dem palais Diomaye Faye kaso la jóge dem palais ñun tiituñu kaso parce que li ñu ñuy reproché nekkul ak ñun Tafa li ñu koy reproché def na lu ëpp loolu ci nit ñi malade bu ñuy évacuer ci Sénégal da ngay wër Moustapha Diop moo lay daggal billet jëndal la ordonnance paasu màkka yi mu ngi ci jumaa yi mu ngi ci mooy jënd micro yi tabaxaat jàkka yi kon kooku li ñu koy reproché def na lu ko ëpp ci nit ñi te bu ko fayoon. en tant que ministre ñu ni 2,5 milliards lañ ko joxoon ci Covid. déposé na noo koy joxee te am dama ni deuxième levée de l'immunité parlementaire am. bi mu yowal xuloo jël basar moo taxit rajo yi ci jàkk yi mooy rajo yi ci jàkk yi rajo yi nga xamante ni maanaam daanaka ñooy woote rajo yi ci jàkk yi yow mal xëyam rajo bu ne na wax fu mu jógee arke yowal xuloo pour yowmal xëyam nii rajo bu nekk dina wax fu mu jógee barke yowmal xiyam maanaam sama maam kocc day faral naan baax ci sa alal gis nga lii ngay wax ni dawul sunu yaram barke yowmal xuloo jël basar lii ngay wax nii dawul sunu yaram barke yowmal xiyam ba pare comp ko nag maanaam li nga tibb bari na maanaam Moustapha Diop maanaam xanaa moom fépp la ne na rek coono comp ci am nga jàmm ah nga ne malade bu ne Sénégal dina wëri Moustapha Diop ba gis ko ah comp ci wàññi ko naa rek coono ma ne ko xër nga waay am nga jàmm comp ci waay naa rek coono jàkka yi na Sénégal nga wax comp ci am nga jàmm naa rek coono ma ne wàññi ko li nga tibb bari na dangaa xër ci Moustapha Diop nag ma ne dangaa xër ci bay taf comp ko mbaa kenn yabu la doo bàyyi bu neel da ngaa mën a attaay ngay fuure lay yeeleew mbàkkee ni yabu la laax sa ko simbu ah yow xër nga yow kay li moo tax bàyyi Moustapha Diop dénk la yow li moo tax bàyyi Moustapha Diop dénk la waaw noonu la demee nag Sénégal nag ngay gis ku def ay tooxi dunaam ba noppi taxaw naan li ma def ci jàkka yi li ma def ci jumaa yi barke yow mal xiyam dama ne karo bu waaye def ci jumaa karo benn karo bu waaye def ci jumaa yow mal xiyam karo ba dee taxaw ni dama naa sàccoon indi ma ci jàkka ji noo day leer rek rajo yi ngeen di dóor alalu askan wi di ko yóbbu ci jàkka yi yow mal xiyam rajo yi dina taxaw ni danañ peleere de rajo yee taxaw waxal seen bopp yéen daal maanaam bu ngeen defee li ngeen def ba pare maanaam taxaw temm nag naan voilà li mu def ci rajo li mu def ci jàkka yi li mu def ci nangam li mu def ci nangam liñ koy toppee def na ko ci nit ñi loolu waxe nit la ah Baye Moustapha Diop liñ koy toppee def na ko ci nit ñi ah yee loolu laa xamul woon ok jusqu'à preuve du contraire yow waxoo fi dara yow Baye Moustapha Diop xaw ma da laa dénk xaw ma da ngaa jóg pour tayle ko rek wax nga ba yeggal nag yaakaar ni ful la nga wax te li nga wax waxi dof la li nga wax nii waxi dof la déggoo ma de Sénégal moom boo bëggee dégg-dégg laaj bari na bu àjjuma jotee jàkka yi day fees dellu waaye lu riir du feeñ neen dak coono am ngeen jàmm moo laaj yi boo ci dépendre laaj Sénégal ji
bu heure julli jotee allah ji foo toll da nga koy dégg waaye xool lu réer du feeñ barke yow mal xiyam lu réer du feeñ moo waxee ñu diw ko imaam yi nag te barke yow mal xiyam dëkk ba mu dëkk bu ngeen fa taraxlaxi woon dajji dem ba ca imaam ba fa nekk nga ne ko Moustapha Diop nu mu doon dund na imaam yi génn na ndak coono na imaam yi génn bàyyi leen di mbuuroo islam ak diine ba pare problème bi mooy mënoo sàcc alali doomi aadama yi ba koo def ci jàkka yi loolu mënul nekk bul yaakaar ne loolu yàlla da koy validé de du validé rejeté te yow mal xiyam benn rajo 20 doomu aadama boo sàcc laa lay wax ni jënd koy haut-parleur ndax jàkka ji nodd bu yow mal xiyamee na taxaw ni muy nodd jàkka ji lay yuuxoo en plein de mbooloo ni la voilà il m'avait volé et il m'a donné la mosquée ci faire pele day leer rek voilà yaakaar ngeen ni moom ku dóor li ngay dóor ba pare taxaw diw ko jàkka yi voilà lim def ci jàkka yi yow man nga ni Sénégal ku feebar Moustapha Diop ngay wër naa rek coono comp ko wàññi ko xër nga am nga jàmm man dangaa xër waaye xër nga waay au suivant naka neen ñëw dénkaane moom ka nga wóolu naa rek coono ndewe seedi tooxi du na pare si ngi la jàkka yi rek lim def ci jàkka yi lim def ci jumaa yi waaw yow ku ñuy toppe ay milliards nga jënd rajo yi 1500 jox waa jàkka ji yow joxe liñ lay toppe xaaj bi xaajaat ba defoo ko ci nit ñi ñoo rawi kaña dañuy gas di suul naa rek coono am ngeen jàmm waxi dof ba pare yow Baye Sonko kañ la dem pale yow kañ la génn kaso dem pale Baye Sonko président la loolu xanaa siiwul waaye xër ngeen waay naan rek coono au suivant ñun danoo am métit tey suñu xol dafa tooy ndax danoo jàpp fajkatu gàcce danoo jàpp kuy dagg buumi gàcce danoo jàpp defkatu teraanga danoo jàpp ku mën social danoo jàpp ku baax ci jumaa yi baax ci imaam yi baax ci paasu màkka yi defkatu lu baax lanu jàpp askan wi nag Sénégal tiit leen waay Sénégal war ngeen a tiit baax sa alal sëñ bi naa rek coono ma ne baax sa alal maanaam baax ci li nga moom waaw baax ci li nga moom ba pare bu nee diw baax na dañ naan la est-ce que mbokk yaa ko wax naa def coono voilà Moustapha Diop maanaam ku baax la loolu du ñun nga koy wax waaw ñun on a touché ñun xam nañ lépp waaye baax daa bari te bokkul voilà baax dafa bari te bokkul maanaam baax gi doomu aadama di baax ci alalam ak baax gi doomu aadama di baax ci alali boppam xanaa xamoo bala ngaa xam ku baax dëgg mu liggéey alalam mu lew ko dong mu di salaire am mu lew ko dong mu bokk ak doomu aadama yi kooku moo baax waaye dóor alal réew mi maanaam yow jël sama alal ba pare maanaam jël sama 10 000 francs exemple ba pare may ma ca téeméer te man min may téeméer rendre ma compte ne maanaam alal jii nga xam ne moom la ñu comp di ma ci may man maa ko moom dama cee am wàll léegi boo doonee koo xam ne maanaam sa bopp bi koppa ci ne nga ne walla diw daa baax maanaam bàyyi leen di tagg doomu aadama yi ci seen alal yéen li ngeen moom ngeen wëlbatiku di ci tagg ay nit Moustapha Diop li muy séddalewul ab salaire am day leer mayewul ab salaire am liggéeyul weer dee mu jël salaire am ni ko tipp ci digg bi séddale defu ko waa kii def looloo baax mais nga xamante ne alali doomi aadama yi alali askan wi maanaam li ñépp bokk nga jël ko ni ko tuŋaañ sa poos diviser ko nag par 4 man dama yaakaar bi muy jàng diviser par 4 moom mënoon na ko lool waay waaw diviser par 4 lu ngeen mënoon la yéen politiciens yi non par diviser par 4 moom mën ngeen ko maanaam lu ñu dóor rek ñeenti xaaj lañ koy xaaj lépp lu ruus rek ñeenti xaaj lañ koy xaaj lii jàkka ja lii population bi lii hôpital ñii ñu ni dañ koy dimbalee néew di doole yi maanaam fekk doomu aadama bu tëdd di bëgg a dee maanaam alal ji nga xamante ne yow ci moom nga ko sàcce maanaam alal ji nga xamante ne moom da caa am wàll nga faj ko ca ba pare kooku bu jógee de man politicien man li may tagg politicien bariwul ndax lu nu la jox rek sa alal la yaa ko moom dañ la caa sédd rek lu nu la jox yaa ko moom amu fi benn politicien boo xamante ni waxuma yenn politiciens yi mais am na politiciens yoo xam ni séddalewun li ñu moom maanaam sa alal la ñuy dóor ba pare di ko joxaat la ko ci fair play nga naan diwoo baax na nga def coono xam nga ni nit du liggéey alalam ba weer dee muy campagne di sëqi sànni non neen dak coono Farba Ngom def na ko fi
man de du ma ko def liggéey ba weer dee saa salaire bi nga xam ne moom laa war a dundal sama njaboot di sëqi sànni ñu naan yaa baax naan ak coono am nga jàmm ku ci fanaan ci ŋaam contingent ba génn xaw may géwélu juddu lañ xaw ma luñ doon jàpp nañ ko mën a social jàpp nañ koo xam ni da daan faj buumi gàcce yi naa rek coono faj buumi gàcce sa alali bopp lañ lay fajale sa buumi gàcce noonu moom pays va mal Sénégal ci boppam moo dellu ginnaaw ni kus waaw Sénégal moom sàcc non liñ naan technologie dafa avancé mais vol aussi avancé na Sénégal de barke yawmal xiyam vol avancé na Sénégal non sàcc avancé Sénégal ci boppam sàcc sama alal ma dee nga ñëw dëjël ma ci waa koñ ma mbamb la nag yor seen gémmiñi diw daa baax li muy séddale da ko moom alali askan wi la bu ko moomoon yoon du ko convoqué dimbali leen ñu ci faire pelawaay nen dak coono yéen lii ngeen di wax bu ngeen ma jigéen di ko wax nokk naa ay cour bu yàgg barke yawmal xiyam bari na lu ngeen di séddale sunu alali boppa nen dak coono alal jin leen jox ngeen war koo jël maanaam ku ci nekk dangaa am mission boo xam ni moom la gouvernement bi jox nga koy doxal def ci xaalis bu weex tàll nga jël xaalis ba ni tuŋaañ sa poos ba pare di wër di maye ay 1000 ak 2000 affaire Farba Ngom yooyu nee nag coono Baye Mansour Faye moom nu mu def bi mu yëgee lii nu mu def bu nelawee sax nan ko ñuux sa yee di nee nag coono te muy nelawlu nag am na fitu naan ay comprimé rek bëgg a maanaam zappe li xew bu nelawee nan ko noqayee day leer rek voilà Baye Mansour xam naa yëg na depp gi te nga jël ay comprimé nag bëgg a nelawlu bu nelawee noq leen koy kur mu yeew day leer rek voilà naa Baye Moustapha Diop ci ŋaam moom Baye Mansour Faye du nelaw bu nelawee nan ko noqayee de réew mi la fa ngi fi de barke yow mal xoloo jël basar Baye Mansour Faye tàntee na ko nu ne jël na yoonu France jàllul yoonu Gambie jàllul mu ni Côte d'Ivoire laa jëm ma ni ko la science est levée lëfa ngi ci mim réew de maanaam Sénégal nga ku sàcc sa alal ba pare nga day bàyyi ba ngay bëgg a dee li gën a bon mi ngi noonu maanaam sàcc sama alal doo ma ca dimbali de da ngay bàyyi ba may bëgg a dee ba mu wóor ma ne maanaam jour si moyen 5 ma dem yow mal xuloo jël basar nga comp ca 2500 ni voilà dem leen jëndal ko ci ordonnance ñu dem jëndal la ci ñaari paracetamol ak ñetti wadd pen nga dikk naan ko ak benn ñokket nga naan ko ni cocc ñu naan waa aka baax moo ko faj ay Moustapha Diop mi ni mu baaxe fekk seen alal la baax ci sa alal man gëw ma ngay baax ci alal yi doomi aadama yi neen rek coono la science est levée waaye soof ngeen waaye yow fii kun fi tëj rek da ngaa def lu la tëjee voilà fii kun fi tëj rek da ngaa def lu la tëjee waaye man moom Baye Moustapha Diop dama bett moom dëgg yàlla man yaakaaroon naan Baye Moustapha Diop bu taxawee ak Baye procureur ak Baye juge non au lieu que ñu tëj ko moom moo leen di tëj kii lim fi wax bi ñu immunité parlementaire am Baye Moustapha Diop nag trafiquant de personnes du wax non genre nit yi dëgg moom day jaar gauche jaar droite rek neen rek coono ñu doon jariñu ca moom de gis naa leen ñuy daanu ñu doon jariñu ñun ñu jariñuwul moom duñ daanu ñun ñi nga xam ne sa fukk ma suñu koo lekk te yàlla buñ ko lekk sax ndax buñ ko lekkoon ñu épinglé lañu moo taxit ñun de daanuwul ñun ku yaakaaroon Baye Moustapha Diop ci dépense moom boo bëggee dégg-dëgg Baye boo nga liggéey de nangu ñoo liggéey topp ci ginnaaw politiciens yi weej foo romb ñu taggal la say maam duulu ñun kok nga jox leen dépense ñu dem toog ñoom daal dañuy topp sa ginnaaw rek ni comme nii rek ñoom ay plaideur la ñuy doon boo fanaane ci ŋaam ñooy nekk sa ginnaaw topp rajo yi foo romb ñu ni walla gongo lim daan def lim fi liggéey lim fi nangam loolu dina leer yawmal xiyam lay leer voilà alal ji mu daan def ci jàkka ji moom bu fekkee da koo lew doom mu def ko ci jàkka yawmal xiyam na leer rajo pôle yi mu jëndoon def ko jàkka ji sax yawmal xiyam rajo pôle yooyu taxaw bu dee daa sàcc xaalis ba mu jënd rajo pôle yi dañ koy wax de rajo moom day netti le moom rajo moom xam ngeen ko day wax rajo moom wax rek yawmal xiyam moom politicien bu fi sàcc xaalis jënd ko rajo pôle yóbbu ko jàkka ja ay waay ndew yoole sa bopp rajo pôle yi yawmal xiyam dégg naa dañuy taxaw naan dan maa sàcc yóbbu ma jàkka ja de dañ koy wax di ko nodd nii nodd jàkka yi day leer rek voilà ku fi sàcc rajo pôle yóbbu jàkka ja moom jàppale yawmal xiyam moom fu waaye toll dina ko dégg
ni muy nodde nit ñi di ko dégg noonu lay taxaw dan maa dóor yóbbu ma jàkka ja de dan maa sàcc yóbbu ma jàkka ja leer yeeg la science élevée ñu xamee ko noonu Baye Moustapha Diop ci nga am en attendant les événements ci faire pele day leer rek deppo nañ ko de voilà léegi nag Baye Mansour Faye mën na fee nekk naan day naan ay comprimé di nelawlu nelaw rek toj leen nopp bi na yeewu xool li xew ci réew mi waaw day leer rek réew mi temps yi jaxasoo la nag yooyu kat ba naan otoraay diqeeti na àllub kaañ garab yey fàq suuf say jàllaañoo non réew mi jàllaañoo na réew moo xam ni bàyyi ex ministre de la justice dañ koo takkal bracelet électronique ay duma ko laal non réew mi dafa ngi fi nag ak boobu tuut bi nag dégg naa dañ koo takkal bracelet électronique tam moo ko fi indi de moo fi indi bracelet électronique yi bàyyi ex ministre de la justice ah moo fi indi bracelet électronique gi de ah placé sa fiir ba pare fiir gi jàpp la ah man de laa man sama yoon nekku ci de non réew mi nag wax dëgg yàlla jàllaañoo na ah kay ma ne ko réew mi jaxasoo na de la science est levée man lefe ngi ci même réew de Baye Madior Baye Madior boobu tuut be bëti sew yi fii la taxaw Assemblée nationale yor ñaari bracelet électronique di ñu napp ma ne ko waa baax na àdduna de yàllaa ko moom te yéene néeg waat borom a cay fanaan bracelet électronique yi boo ko takkee rek bàyyi looy def yàlla day jàmm bàyyi cybercriminalité ci ordinateur am lay toog loo def ñu ay waay yal nañu yàlla musal sous contrôle judiciaire ko ci Baye Madior de yàlla baax na àddunaa ko moom àdduna yàllaa ko moom de ko Baye Madior de barke yama xam tànk bi comme pitbull rek mooy kii yooyu ñu takkal pitbull yi moom lañ ko takkal ci tànk bi bés sa bés ku nekk ak bésam ku ne bésam la am day leer rek deen ko contrôler rek